gaay yi ñaari mbër yaa ngi noonu si digg géew bi gaay yi ñaari mbër yaa ngi noonu si digg géew bi gaay yi Jules Baldé ngi noonu mag nga xam ne mooy Amady Baldé gaay ñaari mbër yaa ngi noonu arbitre sifflé na seen diggante ki nga xam ne mooy Siteu bu 205 ak Cheikh Siteu combat bi dem na gaay mooy spécial bi Cheikh Siteu laaw na sànq diggante ki nga xam ne moo di Siteu bu 205 moo ñu wan ginnaaw ak Cheikh Siteu bu jàmm gën Siteu bu 205 bu yëmbal ak Cheikh Siteu bu jàmm gën ñoo ngi koy am foofu gaay seen site bi nga xam ne gaay moo di Boole TV ñoom ñaar kenn ku ne ñoo ngi aniyeer seen diggante ñoom ñaar ñaari mbër yaay noonu si digg géew bi kenn ku ne cokkaas nga dawaat gaay ñaari mbër yaay noonu si digg géew bi combat spécial baa ngi noonu ñoo ngi noonu di lewtoo gaay Siteu sëgg na ba siggi diggante gi nga xam ne moo di Siteu 205 bu yëmbal ak Cheikh Siteu bu jàmm gën combat spécial bi gaay mooy noonu arbitre doxaan na seen diggante gaay nee na la ñu ñëw si digg géew bi arbitre mooy taxaw si diggante am lu leen wax ñoom ñaar ñëpp arbitre sifflé wax nag seen diggante ñoom ñaar Cheikh Siteu laaw na sànq génnaat gaay Siteu bu 205 door na sànq gaay gaay Cheikh Siteu jël na li nga xam ne moo di buum dóor gi nga xam ne moo di Siteu bu 205 ba ñëw avec gisement ko supporter yaay noonu gaay di yuuxu lamb ji moo neex mooy spécial bi gaay Cheikh Siteu sëgg na ba jël suuf Siteu bu 205 sëgg na montagne ba jël suuf Siteu 205 bu yëmbal ak Cheikh Siteu bu jàmm gën ñoom ñaar jàppante nañ sànq gaay Siteu bu 205 gaay ñoo ñu wan ginnaaw noonu moo ngemb bi nga xam ne moo di ngemb am lu rouge bi am lu bëlali Siteu bu 205 door na sànq gaay arbitre baa ngi nekk seen diggante di wax ak ñoom gaay ñaari mbër yaa noonu Siteu bu 205 ma ngi koy taalal loxo noonu sa Siteu di nangu di tegaat gaay ñaari mbër jàppante nañ Siteu bu 205 door na gaay Cheikh Siteu gaay Siteu bu 205
gars yi ñaari mbëri jàppante nañ gars yi diggante Yeumbeul la ak waa Diamaguène gars yi ñaari mbëri yëpp jàppante nañ fu dëgër mooy combat bi nga xam ne mooy combat spécial bi ari baa ngi noonu di wax ak ñoom gars yi gars yi ñaari mbër yaa ngi noonu jàppante ba léegi gars yi combat baa ngi noonu diggante Cheikh Siteu ak Chef d'État 5 combat spécial baa ngi noonu gars yi ñaari combat yaa ngi noonu gars yi ñaari mbër yaa ngi noonu si digg géew bi ki ñu wan ginnaaw mooy Cheikh Siteu gars yi génn nañ ñaari arbitre di def su leen génn nañ saako yi supporter yaa ngi yëngu supporter Chef d'État 5 supporter nga xam ni mooy Cheikh Siteu arbitre bi woowaat na leen pour ñu ñëw si digg géew bi Tapha Leer ak Ouskara ñoo war a bëre combat bi nga xam ne mooy grand combat bi maanaam mooy dernier combat bi arbitre bi la wax na seen diggante ñoom ñaar nga xam ne mooy Cheikh Siteu ay Cheikh Siteu maytul Chef d'État 5 mbot na déclaré na mbot de waaw ñaari jàmbaar yaa ngi noonu gars yi Chef d'État 5 daan na gars yi Chef d'État 5 daan na oh waa Yeumbeul yaa ngi noonu gars yi Chef d'État 5 daan na naa gis Chef d'État 5 mais Siteu la Siteu oh gars yi Siteu kontaan na gars yi xool Siteu mais Siteu boo yaa ngi daw sa Diop 2 moo nekk foofu gars yi fi booy daw noonu Diop 2 moo fa nekk 100% Yeumbeul yaa ngi noonu gars yi oh Cheikh Siteu ngi noonu gars yi oh Chef d'État nga ngi dem ak Cheikh Siteu oh ndeysaan oh lamb di dara ci yàlla oh Chef d'État nga wax ak moom oh Diop 2 wàcc na gars yi Diop 2 wàcc na gars yi Diop 2 ngi ne